li ma naqari mënuma neex. wolof nee na ronkooñu baadoola mooy siim cere buur. waaye ba kañ? dëgg la àddina mësta jag te du jag. démb gën tey te teyay gën ëllëg. nii la buur yàlla tëralee mbiram. waaye taxul mu seetaani jaamam. bu dee ni tey garabu nit jamono ji ñi ëpp ci nit ñi ay tooke lañu ñeel seeni moroom. ceetaan gi ak cellantu gi waral na aw nit di ndéegoo metit di añee naqar tey reere tiis. li ma naqari mënuma neex. réew mu nekk ci yoxoy sàmbaabo yu askan wi soxalul. njiit yu wuur di bummi jël yoon di ko xeexee bañkat yu am jom te jomb gàcce. toppekat yu toppul yàlla lëkkatoo ak i àttekat yu dëgg ñërul. ñuy fa bi jàmbaar di tëj ngir ragal nguur ginnaawam. askan wi ne selaw ñii seen boppaleen ñor ñii sàlloo muñ ñaanaan dañuy naqarlu ci seen xol ngir dund aris boobu ngeen ji mi def da ceene. naqarlu ci xol moo ci gën a tuuti dayoo. kon ana lu tax ñi ëpp ci ñi am kàttanu dindi fàtte yàlla ngir njariñal àddina. ñi ëppit ci woroomi kàddu yées di déglu ak a dégg wëlbatiku di xalamal càmm gi. li ma naqari mënuma neex. waa ana ndawi Sénégal yi war a xeexal seen ëllëg. buñ ñi di attaaya ñaar di kafe te moo ne dañoo yaakaari ëllëg. wolof nee na mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. dellu newaat xoddeeku balaa ngaa lakkale. mel na ni ñi ëpp ci ndaw ñii ma gis xamuñu li xew. teñ ci xamus lëf bank nañu seeni yoxo ngiru dàcc. waaye nag yeewu jot na ci ñi nelaw. dekki jot na ci ñi dee ngir taxawu Sénégal ak ñi néew ci ñi koy xeexal niki Abdou Karim Gueye xurum xaax. bees ko xeexalul dina dee ci kaso bi ndax feebar na ba sonn lool te lépp xeexal Sénégal ci wàll yépp moo ko yóbbee. tey mi ngi mel ni saa Sénégal yi mu doon xeexal ak a xeexle yéguñu ko. yoon lànk ne du ko bàyyi mu génn faju ji te moo ne de bu yàgg too njaay bàyyi na ay sàmbaabo yu yàpp réew mi fu ñu toll nii bukki ndax dañoo ànd ak njiitu réew mi. fàttewu ma noo làng ak ànd sàmm jikko yi ak nitu dëgg ak it Jamra. waaw góore waay Guy Marius Sagna man ngeen a delloo njukkal. li ma naqari mënuma neex. sunu njiit yi ak way politique yi fexe nañu ba seexluloo ndaw ñi politique. fexe ba gëmloo sunu njiiti diine yi ne ñoom ñooy waa àllaaxira seen yoon nekkul ci àddina. loolu tax na ñoom it ñu génnee seen loxo ci dundinu askan wi ak jafe-jafeem ci wàllu àddina bii nga xam ne ci lañu jagalee àllaaxira. waaye politique ñi def nañu ci bopp taaliba yi ne sëriñ buy politique dub sëriñ mbaa matu ko. cey lii moo ko wuute ak doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey nag jot na nit ñi yeewu rawatina ndaw ñi ak sëriñ si ci taxawu Sénégal lu ko mooy yuuxu dina jóge fees ko foogewul woon. loxo dem ci gémmiñ te tibb du ko fa yóbbu. loolu sax tàmbali na. li ma naqari mënuma